ñëwaat fii ci fi nga xamante ne moom mooy terrain Yékini ginnaaw boo ñu jógee fële ci waa Magui Pastef de Kër Massar donc ñëwaat encore une fois fii si ambiance bi gis ngeen terrain bi ni mu demee donc nit ñi ñu ngi continuer di gën a bari fii donc les gens sont encore plus nombreux donc pour accueillir ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko à l'occasion de ce meeting là donc on va prendre quelques réactions si gars yi nga xamante ne ñoo nekk si public bi. waaw meeting bi dañ koy rafetlu rek waaw nekk na loo xamante ni moom bëgg Sonko moo waral ñun ñëpp ñu bàyyi suñu liggéey ñëw fi gisoo ma ni dama commencé woon dama bëggoon a dem liggéey mais dama bàyyi sama liggéey ñëw fii ngir tertu Sonko. waaw di sant yàlla rek am mbégte bu rëy parce que Ousmane Sonko dañu koo jaral parce que li mu ñu wan la ñun jeunes yi dañoo gis suñu bopp si moom ndaxte depuis bañ ko xamee ba tey amul lenn lu ñuy wax loo xam ne teggeeku ñu te am na gëm-gëm am na courage te dañuy ànd ak moom ba 2024 ba yóbbu ko pare présidentiel incha allah. dañuy ñëw parce que ñun Sonko moo ñu ñor ñun bu ñuy def suñu xew bi bu ñu paree rek automatiquement ku nekk da nga rôle bu ñu lay jox man rôle moo jox mooy ni naa récupérer mbuus bi wala maa gis benn sàcc ci biir lépp war naa ko nettoyer comme ça bu ñu paree léppay normal ñun dañu ñëw pour jàmm ak salaam moo ñu indi ak suñu leader bi kenn jaral ñu bu dul Ousmane Sonko daji moom moo tax ku nekk am nga li nga war a def man bii lañ ma sant mooy sama waar moom laa jóor dajox ñoo fat donc comme ni ngeen gisee moom mu ngi gàddu mbuusam donc di ramasser tout qui est sachet tout ce qui est casse yi gars yi utiliser fii nii bañ li nga xam ne moom mooy saltel les lieux même bu dee dañu ñëw pour foo kaf accueillir seen président bu Ousmane Sonko donc aussi danañu bàyyi terrain bi mu set donc ñu continuer rek ak gars yi accueillir yeneen militants. Abdoulaye Wade mere wuñ ko dara lu dul problème mu 3e mandat mais Macky Sall dafa wor jeunesse bi parce que Macky Sall dafay toog ne jullit tabaski ñaari rakka la. yaa ngi may dégg ñu déglu ko bu baax mu ne rakka bu njëkk bi 7 rakka la rakka bu mujj bi 5 rakka la Macky Sall maa ngi koy laaj moom ñaata rakka la juleegum li ma koy laaj mooy ñaata rakka la juleegum gis nga ku soxoree sa ndono sa deewin ñaaw Macky Sall dama koy wax ne ko na indiwaat xelam bu baax a baax te xam ni réew mi doonu ko ci ndayam doonu ko ci baayam ay carte ñoo ko joxoon mais bii ba moom buñ koy nangu ci moom dañ koy duma nangu ko Macky Sall maa ngi koy wax ne ko nag nee na day dem procès Sonko nee na ko dinañ xeex Macky Sall maa ngi lay wax ne la jàppal bés moom na jàpp bés ñu xeex dañuy xeex moo ko fi jëlee da Macky Sall ay carte du ko fi jëlee dañuy xeex ak moom mu jóge fi te incha allahu rabbi dina fi jóge si nii wala si naa lu mu pare nag ñun pare nañ ko jaajëf. alors sëñ bi yow nga ne parce que waay bi parce que Macky Sall dictateur la foo leen teg ci seen kaddu boobu. Macky Sall dictateur la opposant bugul opposant bu ñëw foofu ayatu ma ren nigi Sonko nag kenn du ko laal ku ko laal ñu duma la Macky Sall su xeexee ñu xeex fexe bi na ko commencé xeex dañ ko soxla. seen yéen pare ngeen pour défendre Ousmane Sonko. pare nañ lépp bu fekkee xeex rek nañuy xeex ak moom. waaw li waral lii mooy ku ne xam na ko Sonko moom moo fi ñëw waaw moo tax ñu bàyyi suñu yitte bàyyi lépp ngir teertu ko waaw loolu moo tax. lan moo tax tout le temps saa boo leen di waxee xeex ngeen di wax. saa bu ñu waxee. saa boo leen waxee ren il faut ñu xeex lan moo tax ngeen wax loolu. waaw il faut ñu xeex parce que li tax ñuy xeex mooy ki nga xam te ni moom moo jiite réew mi war a jàmmal ñëpp nga xam te ni buñ dee woote jàmm ci moom la war a jiitu kooku moo ñëw mel ni ku bëgg a yee fitna parce que dañ ni al fitnatu naimatun laanallahu man ay xasaha fa man lesi yu xisul fitna huwa Macky Sall moom mi nga xam te ni moom mooy ki nga xam te ni moom mooy yee fitna te képp ku yee fitna nag fitna bi dina dellu sa kaw kon lii muy génnee ci mbedd meeg di génnee zemi yi police yi gendarme ñoom ñëpp na jàpp ni wax boobu noonu wax bu yàgg la moo ko jiitu fitna boobu dina delluwaat ci kawam te xam ne ñun moom pare nañ pour xeex da ngay dégg yenn certains parents yi di wax naan lan moo tax xale yi di génn ndax Sonko bàyyi na fi ay doomam ay soxnaam ñoom ñëpp duñ bokk ci combat bi may laaj ana Jaafar ana Omar bun Xataab ana Ali biñ doon xeex ndax yonent bi boobu. yaa ngi bind ni alors lii. suñu objectif boobu 2024 grand
Jatulaay suñu objectif 2024 comme disait Sonko ñun dañuy dem à la fin de notre vie. Après Sonko bu ne moom day dem jusqu'à la fin de sa vie ñun aussi nous allons aller jusqu'au bout jusqu'à la fin de notre vie parce que Sonko jaral nañ ko depuis 2014 état yi ñuy xeex ci loolu mais loolu mënu tax ñu reculer Inch'Allah 2024 Sonko sera président de la République. Oui notre objectif. Nous aurons besoin de 2 millions pour en tout cas permettre les gens qui n'ont pas encore de pièce d'identité, mais qui ont aussi les gens qui ont des pièces d'identité. Dañoo bind non inscrit ñun dañuy jël en tout cas man je suis de Grand Yoff donc ñun suñu section Grand Yoff loolu dañuy nekk di liggéey dañuy dugg ci kër par kër donc di dem xool gars yoo xamante ñoom seen i carte d'identité bi ils ont mis non inscrit donc non inscrit yooyu la ñuy nekk di def enrôlement yooyu comme ça ñu mun a permettre du am 2 millions ñu suñu amee ndaw yooyu du am doole 2024 amul sa deuxième tour dañuy dem premier tour directement inchallah. ok jërëjëf nga nuyu ma aussi Babacar Touré merci. waaw salaamaaleykum nous saluons le peuple sénégalais, particulièrement le département de Keur Massar, vis-à-vis des événements qui est en train de se passer. Vraiment, nous avertissons le président de la République, à l'occurrence Macky Sall, pour que vraiment il puisse laisser le président Ousmane Sonko vraiment en paix, parce que c'est un candidat, un homme vraiment responsable, un espoir de la jeunesse. Une personne pleine de ressources, un espoir pour toute une nation. Donc, nous vraiment déplorons vraiment cet acte. Vraiment, nous déplorons ce manque d'indépendance de notre justice. Nous aussi voulons vraiment que l'on revienne à la raison afin de redorer le blason. Nous voulons que la paix ici au Sénégal. Raison pour laquelle, à chaque fois, nous appelons les militants et sympathisants à venir vraiment rejoindre les leaders afin qu'ils puissent vraiment édifier ou je dirais même qu'ils puissent vraiment revenir à la raison. Donc je suis là, je m'appelle Adama et je veux vraiment que Sonko revienne en paix et qu'il soit président en 2024. Wassalam. Bismillah. Mu mel ni ñu ngi siyaar mbokku jullit ak mbokku taalibe yi di leen xamal ni dañoo ñëw ci màggal gu mag gi nga xamante ni si Seydina Ousmane Sonko mu selli moo ko woote danoo màggal si nag mu mel ni màggal gi tey daa laa dawme ndax koo bëgg gis tey teew na ci màggal gi ñu ngi siyaar mbokku taalibe di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiix di xam ni son excellence Macky Sall ñu ngi lay wax ni Sonko bakkan lay laaj la ma la waxoon rek ñun dañoo ñàkk jox Sonko te ñàkk ci diggante yuq ak deret lay génne te nit nag fu mu dugal ñàkkam fu ne bis boo ko bëggee xañ mu jaay la bakkanam ñu ngi lay ñaan nga arriéraat te xam ni gone yi danoo booloo gone yëpp teew nañu te ñii ma fi gis ay xale yooyu ñoo xam ne ku ne mën ngaa lekk kilo ceeb 2 kilos mburu ñooñu boo leen bëggee xañ seen leader dañ lay jaay seen bakkan kon nag di la ñaanal di ñaanal sëñ bi sëñ naa Ousmane Sonko mu sell mi suñu borom dafa ko tawfiq